yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. Thiat Nguéweul maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli si yonente bi di gërëm sunu ñaari waajur di ñaanal sama yaay yàlla na fekk sama njariñ di ñaan sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana te jéggal ko ay baakaaram wax mbooloom jullit ñu fa fekk ak ñi ko fa fekk di nuyu Ngor Wakaam Yoff aussi di jël nuyoo waa Yoff aussi di ko teg si loxo xalifa général bi maam Doudou Laye di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na yàlla yokk ay leeram tataasu si barkeem di nuyu sama sëriñ Cheikh Fall ibnu maam Saliou Fall di nuyu aussi Cheikh Mansour Diouf mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ Touba di la nuyu di nuyu xës daali di nuyu assistance bi di nuyu mbayaar yëpp di la béggee bu baax a baax. mais sinon naka tàngaay beeg yooyu. waaw tàngaay bi mu ngi nii rek ñu ngi si kawam comme ni noonu lañ koy dundee mais nag comme te ñun moom géej gi danoo jege bu ñu tàngee tuuti rek dañuy def caleçon daw soobu génnaat mooy loolu. kon yéen daal tàngaay bi sonalu leen noonu. non sonaluñu nag wax dëgg yàlla ndax géej gi moom jigéen nañu tout près da ngay génn dox ba si géej gi rek boo ñëwee après lépp day tere quoi. mais mën nga ndox. waaw mën naa ndox waaw. da ngay dugg si gaal yeeg yooyu di dem fu sore ak yooyu. waaw doon naa mbaali nag des fois mais gëj naa koo def quoi mais mën naa ndox quoi waaw. yow amoo problème mu ndox quoi mais tey jii nan nga gisee li nga xamante ne mooy situation dëkk beeg yooyu ak réew mi actuellement ni mu mel. waaw bala maa wax loolu aussi damay ñaan quoi di ñaan di tàllal loxo di sukk. di ñaanal ki nga xamante ni mooy Ada Fass maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax yàlla na ko yàlla génne fu mu nekk xam nga di encourager aussi ki nga xamante ni mooy jabaram di ko wax ni ko tamit muy ñaari jabaram yëpp mais surtout ñaareel bi quoi di ko encourager di ko wax ni ko àdduna nii la àdduna moom bu naree neex fa léegi mun na xari te Ada Fass xëy na ku koy yéene lu bon wala ku koy yéene détail rek dafa fekk ni yow yi amoo yéene pour defal dara sa ay waajur donte ni xale la position bi mu nekk nag fële ko gars yi nangu ko ndax maanaam succès bi ka dab ak li xew yëpp ak mbooloo mi topp si ginnaawam ñun ñii nii kum si doonoon mënoon ngaa def leneen lu gën a pire lu muy def kon nag gars yi nañuy xam loolu di xam ni nit ku nekk nit la mën a doon waa làmb ñu taxawu ko di ñaan ñi nga xamante ni ñooy justice ñu bàyyi ko ndax xale la soutien de famille la porteur de voix la te nit la koo xamante ni dëkk la boot muy Fass kon nag ñu ngi ñun ñaan rek lan man ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla génne si xat-xat yi ba mu ñëw dellu si waat si làmb ji gën a def ay preuve am loolu lañ koy ñaanal. am na solo ci message bi nga xamante ne moom nga lancé xam naa gars yi dinañ ko dégg dinañ ko rafetlu tamit macha allah. situation réew mi ak réew mi temps yi problème yi manifestation yi booy dem dajji yenn banques yi dem dajji ay place su jàmbur. yenn bërëb yeeg yooyu noonu tey ji yooyu boo ko gis ci ay image yooyu lan la lay def. waaw situation réew mi moom wax dëgg yàlla ku ni mittiwul rek da ngay wax lu la neex di profito aussi di jaale ñi nga xamante ne ñoo si ñàkk bakken ñëpp ñu ngi jaale seen ay famille ñi nga xamante ne dañ si am blessure ñëpp ñu ngi leen di masawu ñi nga xamante ne tamit dañ see jël seen alal yëpp ñu ngi leen di masawu mais xëy na tey jii nii dëkk bi moo toll foo xamante ni gars yi demeetuñu xel te tey jii affaire yi day rax quoi ñii dañuy dem pour def lii ñii dem pour def lii te yow mënoo
mënoo encadre mënoo recadrer ñiy def lu baax li ak ñuy def lu bon li xam nga mais kon dañuy man di masaw di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakken ak ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bagage ak ñi si blessé ñëpp ñu ngi leen di masaw ñi nga xamante ne dañ si ñàkk seen bakken ñëpp yàlla na leen yàlla xare àjjana te jégal leen si barke Seydina Muhammad. mais est-ce que loolu yoon la fekk ab place su jàmbur nit koo xamante ni liggéeyu ci état bokkul ak état dara tey jii mu jël xaalisam investir ko di recruter ay boy pour ñu jàppale seen i parents ak yooyu noonu pour ñu jàppale tamit seen bopp ñu ñëw taal place am yàqal ko. waaw loolu xam nga Sénégal moom loolu dafay yàgg tey jii da ngay gis mbër day bëre sax ay nit dem supporter ji ko ñuy génne am ñeneen ñu si rax def leneen ak leneen instant yi ñu toll nii réew mi moo toll foofu mais nag li si war a ëpp mooy danoo war di gis nga tey jii mooy zemi yi sunu ay frère lan li ñuy wax chaque jour sunu ay frère lan mais ñoom war na noo am mën a am benn taxawaay boo xamante ni tey jii nii dëkk bi am na yu bëree yuy xew du demee noonu du question que ne dañuy yor seen ay raccoromosel wala seen ay bal di dóor askan wi non booy yi ngay gis daa am loo xamante ni moom la ñuy coow moom la ñuy marché mais ñoom semi yi bu ñëwee taxaw si njekk ak teraanga waxtaan ak booy dañuy bàyyi mu sedd ndax tey jii xeex bi si ñëpp lay miti tey jii coow li moo bari ku nekk di wax ak sa xelu bopp mais tey jii mënoo wax ba semi yi duñ sunu ay frère mënoo wax ba nervi yi ñuy jël ay nervi lan du logique mais sunu ay frère lan nun koy waxe population bi sunu ay frère lan ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon nag am na loo xamante ni lépp waxtaan lay doon xam nga président de la république moom tamit mu jàpp si jéem a teggi tànkam jéem a bàyyi xam nga affaire yi lu ko seral gars yi jéem a delluwaat seen ay activité te sénégalais yi tamit ñu jéem a xoolaat ndax tey jii nii man Thiatou Nguéweul man xel bi ma am mooy Macky Sall mu falu Ousmane Sonko mu falu joxuñu ma xëy journée du jot ban xëy di ma jox journée 10 000 wala journée 20 000 wala namaan am dépassul wala am lekkal lii naanal lii lu ma war a am man maa koy jaayante ak samay nit yi may nekkal man ñooñu ñooy sama Macky Sall ñooy sama Ousmane Sonko mais man benn cadre daal laa xam ne dama si dama si bëgg wax muy lan mooy booyi mbëri nan bàyyi VIP yi niy suufeel man muy Balla Gaye muy Modou Lo fii la dëkk damay rombu këram su ma ko rombee du ma ko sax nuyu aw ma si moom intérêt aw ma si moom benn soxla mais tey jii Balla Gaye bu amul valeur wala Modou Lo bu amul valeur wala Eumeu Sène bu amul valeur ñun mënuñoo am valeur nan leen jox lin moom valoriser leen man boo bëggee dégg-dëgg man jox Balla Gaye li mu moom wala jox Modou Lo li mu moom moo ma gënal jox ko Sonko wala Macky Sall du la wàññi dara parce que ñoom bu ñu amul valeur man mënumaa am valeur ndax tey jii ñoom ñooy suñuy VIP te booy dafa am benn xel bu ñu war a am Thiatou Nguéweul bu tojul fen Macky Sall du ko woo di ko recevoir non ndax man defuma loo xamante ni Macky Sall war na maa mën a recevoir mais Balla Gaye dafa jaayante laay fam avant amul woon dara Modou Lo dafa jaayante laay fam avant amul woon dara ñoom ñoo ñëpp dañ jaayante seen laay ñu ngi xaalis ñu ngi oto ñu ngi kër ñu ngi ay jabar seen compte bancaire am na xaalis kon ñooñu yaakaaruñu si Macky Sall mais tey jii nii làmb dafa doon loo xamante ni man bëri xaw ma dan jàngul xaw ma sunu licence république sénégalaise lañ si def état bu leen woowee soxla leen dañuy dem wuyu ji état du woo kenn di ko amul dara lum leen di wàññi mais ñun mbëri buñ nu jox caméra tiim ñu dékk ñu micro wax ji neex ñu jàpp sunu ñi nga xamante ni ñooy sunu ay kilifa est-ce que waxuma pour lu leen neex ndax tey jii muy Balla Gaye muy Modou Lo muy Eumeu Sène bàyyiwuma leen xel fee suñu sama bët sax barki Seydina Muhammad mais ñooy sunu ay VIP ñun ñooñu tey jii nii lépp lu mën a xew bala ñuy wax Thiatou Nguéweul dinañ ni Balla Gaye dinañ ni Modou Lo mais man Thiatou Nguéweul su ma valoriser wul Balla Gaye wala valoriser wu ma Modou Lo wala valoriser wu ma Eumeu Sène ak keneen est-ce que man dinaa am valeur. dëgg la mais tey jii est-ce que newul tey ñoom lu ñu manqué seen biir tànn ñi nga xamante ni mooy yenn VIP yi ñu dem président recevoir après ñu wootewaat beneen point de presse te yenn mbër yi yéguñu ko est-ce que newul yenn mbëri ndaw yi loolu moo leen métti ba tax ñu génn def ay sorties. mais tey jii mbëri ndaw yi loolu bu mu leen métti. yow depuis quand nga dégg mbër yu mag yi am na ñoom VIP am nañ seen ay groupe. yàgg na tey jii nii man Thiatou Nguéweul waxtaanu VIP lu ma fay ut lu ma fa man non damay laaj waxtaanu VIP man lu ma fa man daal fu ñu la wóol doo fa dem. gis nga ñaari bu nun koy waxee ñaari borom milliard bu ñuy xeex pauvre day neutre. dëgg la ñooñu noonu ñoom li ñuy waxtaan ñoom la engagé lu leen président jox mérito nañ ko. dëgg la xam nga lan moo tax mérito nañ ko
mooy Balla Gaye bi muy commencé bëre amul woon 20 000 instant yi toll nii daa góorgóorlu ba am li muy am avant Macky Sall keneen ak keneen li muy am dan ko am mais booy ñun nañ jéem a xool li nga xamante ne ñun moo ñuy avancé loo ban egg ñoom fi ñu egg bis buñ fa eggee dootuñu kaas ñun dañuy recevoir te bu boobaa ku fi mënti nekk dañuy recevoir te bu boobaa dañuy buñ demee dañuy wuyu ji luñ fa mën a am dañuy xam ne ñun ñoo ko fa liggéey ñun ñoo ko mérito man côté boobu laay nun koy waxee laay wàññee mbëri ndax tey jii ñoom ñii di wax ñëpp ku si nekk yaa ngi wax di telli ñii demoon nañ première fois ba leen di recevoir man Caatu Ngéwél maa ngi défendre VIP dew ma yëg naa ko mais dew ma aw ma fa soxla non dama fa amul soxla aw ma fa soxla dew ma est-ce que yaa ngi comprendre ñoom ñeneen dem nan am nga yaa ngi dégg ñeneen ñu ngi wax ñu naan ay dañ doon ñaan ay audience ministre de la jeunesse joxuñu leen ñu toogaat di wax leneen kon nit da ngay nit maanaam da ngay dëggu nit da ngay doon gor doon jàmbaar looy wax mu doon loo xamante ne lu dëggu la si yow man manuma loo xamante ne damay tiim caméra bi wax ko su ma paree bu ma gisee xalil mii ma àndal nii durus non damay wax li nga xamante ne xalil bu ko déggee dina xam ni kii li mu wax nii lii lay dund est-ce que yaa ngi comprendre mais tey jii yow mënoo bëgg dem ñu recevoir ñu la nga ñëw toog di jàpp VIP yi di xalab ñu lay tagg yaa fi lii làmmañ wuree jarta jaay boo amee làmmañ da ngay dem nga góorgóorlu si làmb ji nga daan sa ay morom nga àgg fi ñu egg bu boobaa fu leen woo dinañ la fa woo am na solo mais tey ji yenn booy yi nga xamante ne mooy ay supporters yi tey ji ay supporters yoo xamante ni ñooy kar yenn mbër yi di leen saaga comme vidéo bi ñu gis ci internet bi Modou Lo nekk ci otom am ay supporters yu ko dogalee di ko saaga ak yooyu est-ce que loolu yoon la tamit non xëy na booy man moom booy population bi du ma leen balaame xam nga lu tax du ma leen balaame mooy li may wax ñun nun mel ñoom la suñ demee stade mu taaru ñoom la ñoom lu nu def ñun dañ koy antan man li ma sama supporter sañ a def mbër sañu ma koo def sama supporter sañ na maa fekk si mbedd may dox mu saaga ma ne ma temps ak temps damay xam ni kii sama supporter la te sañ na ko si man ndax tey jii nii day jënd t-shirt bu 15000 wala 20000 jënd billet bàyyi léppam jël xaalisam xamoo fu mu koy jëlee def ko si man kon lu ma def dama koy antan mais booyee nan jéem a yaraat seen bopp te xam ne affaire bi du foofu muy Balla Gaye muy Modou Lo muy keneen ak keneen ñooñu noonu ngay gis ñëpp ak lu mën a xew xamoo ku nuy votel kenn xamul ku nuy votel ndeysaan am na solo ñu gis nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal wëndëng bu mag ba pare nekk booy tarkindaay soit bi lu tax mu nekk Baba Jaxal waaw Baba Jaxal man ak moom sunu combat dafa taxawoon am lu ma empêché combat bi yàqu xam nga ñu demaat ba si biir gars yi demaat seka mu jaadu ma jël ko mais nag li tax ma jël ko mooy dama koo bëgg duma daan ko moom Baba Jaxal loolu rek laa namm si moom yow sa problème ak Baba Jaxal lan la non moom li ma yabe man laa bëgg xam lan la Baba Jaxal man lan la ma yabe ñeme na la daal non xam nga tey jii ñeme na ma si média mais Baba Jaxal man li ma yabe li ma lay wax lu ma gëm la de dëgg la wallaahi li ma lay wax lu ma gëm la jaaxaanoo Baba Jaxal bu taxawee dama koy dóor ban koy for samay loxo ak nu mu amee sañ-sañ noonu lu yéeme la déggoo li ma la xaw ma am na sañ-sañ xaw ma amul sañ-sañ du ma moroomam Baba Jaxal du man ak moom kon doo yàgg ak moom non du ma moroomam xëy na nag làmb mooy am nu muy doxee xam nga des fois doo mën a wax lépp xam nga des fois làmb ñëw ay détails yoo xamante ni yow da ngay mën a muñ gérer sa bopp dem bëre ji mais barki Seydina Muhammad incha allah max Baba Jaxal bu ma yàlla mayee wér rek ba bés ba Baba Jaxal man du ma ak moom neen dafa am lu mu war a mun a dafa am lu mu bëgg a wane mooy si ñaari combat yi nga xamante ni moom la jugee ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi ak Naaru Sogas neen dafa war a ñëw confirmer wane boppam te dafa namm li nga xamante ne mooy victoire te ci yow la koy am non xam nga moom xelam la yow man espoir laa espoir Yoff man Yoff maanaam espoir laa fi boo xamante ni tey jii dama war a am leneen ak yeneen pas yu ma tegaat est-ce que yaa ngi comprendre te xëy na boo nekkee xale nekk si làmb wala nga nekk si benn mbir mooy comme li ma lay wax si aada sànq rek day am fu muy toll des fois da ngay dem ba da ngay naw sa bopp mais day am fooy tolluwaat da ngay peese sa bopp xam yow yaay kan wàccee sa bopp te li ma lay wax nii mooy Baba Jaxal bu taxawee dinaa ko dóor yu metti dañ ko laaj ñu ne ko Caatu Ngéwél lan la ëppalee mu ne rëy làmmiñ loolu rek nga ko ëppalee ak neex làmmiñ loolu rek nga ko ëppalee muy du côté bëre du côté xeex du côté sañ-sañ
non loolu ay détails la Baba Jaxal bu ñu tegee sama ay combat teg ay combat am xam ne man ak moom yamuñu si dara samay qualité adversaire ak ay qualité adversaire am bokkuñu Baba Jaxal ñi mu daan ak man ñi ma daan bokkul te ba pare dama dugg goxam daan fa ñoo xamante ne ñoo ko mën fuuf est-ce que yaa ngi comprendre goxam ñi ma fa daan ñëpp goxam daan naa fa juróomi mbër ñëpp ko man mais lu wax nga ne tey jii ñoom ñu mu doon bëreel ak yow du ngeen benn. non xam nga duñu benn mooy maanaam Baba Jaxal tey di bu dee xale man xale laa ñum combat bi mujjee ki mu mujjee bëreel mag la beneen bi ba bis mi la bëreel wallaay maanaam si gàttal xam nga rek am na yoo xamante ni boo ko waxee sax day ëpp Baba Jaxal daal li ma la mën a wax mooy wallaay. kon daal mun nañ xaar arbitre bi sifflé nga dal ci kawam wala da ngay taxaw xaar mu recevoir. Baba Jaxal bu arbitre ne pip fu mu ne ma fekk ko fa li ma lay wax nii maa la wax gardel bu arbitre génn maanaam bu arbitre yeexee. waaw bu arbitre yeexee si pare nga pare woo mu dóor ko moom. mais est-ce que dox ci kaw wëndëng bi dina yomb. non Baba Jaxal yomb naa dama koy cadré rek Baba Jaxal daa gàtt dama koy cadré dox si kawam jàpp ko dóor ko ba mu ni këlëb Baba Jaxal du ma bëreeg moom di maanaam di saltel sax sama réputation. kon yow dafa am benn tas bu nekk sa ginnaaw te loolu nga bëgg a fobeere te ci Baba Jaxal nga ko war a mën a. voilà ainsi man parewu ma pour Baba Jaxal damay pare pour leneen li des sama carrière man ainsi si loolu laa nekk. mais est-ce que xam nga dayoo combat bi tey jii yéen ñaari mbëri ku si nekk da nga war a jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda indi victoire parce que victoire dañ ko yelloo yéen ñaar ñëpp. déggoo mayaar yi toog nii léegi bi ñuy wax ak man loolu la ma wax vee kase lan la sant lan la sas. dëgg la sasuñu la leneen. te tey jii nii xam nga man damaa nekk mbër boo xamante ni fii si dëkk bi laa nekk. mais dafa am ñi nga xamante ni mooy ñi gën a populaire si dëkk bi. mooy mbayaar yi. mooy tey jii nii gaal gii ngay gis rek gaalu mbayaar yi la tudd. est-ce que yaa ngi comprendre kon mbayaar yi dafa doon ay nit ñoo xamante ni danoo populaire te tey jii ay jàmbaar lan ay bañkat lan ay nit yoo xamante ni bëgguñu kenn ku leen yab. ay nit yoo xamante ni lépp lu nu am ñoo ko jaayanteel seen bopp. languñu si ginnaaw kenn. tabarki Seydina Muhammad man kase la ñuy topp duñ topp keneen. est-ce que yaa ngi comprendre kon ñooñu nag man dafa am loo xamante ne man moom laa war a wane. te moom laa leen amel tabarki Seydina Muhammad bu soobee suñu borom dama leen koy fay. cantal gërëm. waaw xam nga maa ngi sant ñëpp di sant sama gaay bu baax di sant Mbayaare di sant Xalil mi ma àndal ak Serigne xam nga di bëggee Biram Mbaw di bëggee sama gaay ay Dëwa Jeng ay Abba xam nga Mbayaar yu mag yàngale ay Serigne Sène ay Aziz xam nga di bëggee booy Mbayaar yi nga xamante ne ñoom laa bàyyi gaale yëpp di bëggee Libaas aussi tamit bu baax a baax xam nga di bëggee sama copain Baye Jili Tarkinda maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee mbëri Yoof yëpp di bëggee aussi Mbayaar yu jigéen yi di ñaanal xam nga ñi nga xamante ni encore une fois danoo décédé si cool yi yàlla na leen yàlla xare àjjana di jaale sama mbokku waa Ngor yi tamit si cool yi ñi si wàññeeku woon xam nga di woo ñëpp nag di woo monsieur le maire Baye Seydi maa ngi koy woo si combat bi di ko wax ne que mu ñëw jàpp si combat bi combat jeunesse la di woo tamit ministre Ablaye Diouf Sarr maa ngi koy woo bu baax a baax di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax di woo sama ndijaay Thias Mbaye di ko wax mu jàpp si combat bi bu baax di woo Bayaaku mu ndaw moom aussi tamit maa ngi koy wax mu ñëw jàpp si combat bi ak Jogo Fall di bëggee aussi tamit Ngañ Baay maa ngi koy bëggee sama grand la tëggakatu sabar la mais wax dëgg yàlla nit ku baax la day tëgg programme ba mu jeex damay woo ne ma mbër fan nga nekk maa ngi lay yónnee xaalis temps xam nga loolu dafa neex si koo xamante ni yow nit ñi ñooy dem tëggi yow da ngay toog dem entraîné ji ñoom bu ñu tëggee ba pare lin am la yékkati tamit nelawaat am loolu dafa doon loo xamante ni geste bu rafet la di woo sama waa kër bàjjen aussi bu baax a baax di woo sama bàjjen Alimatu di woo Pa Ousou Mari Bangoura di woo Nday Khady Karim xam nga di bëggee ñëpp di bëggee Rone sama copain maa ngi koy bëggee ay Vince Layti Ba Ablaye Ciss xam nga di bëggee booyi Mbayaar yi yëpp nag kulim doo matal di woo waa Bambilor maa leen di woo si combat bu baax a baax di woo waa Kër Massar mafia Alaaji Paate bi maa ngi leen di woo bu baax a baax xam nga di woo aussi nun koy waxatee waa Batiz di woo waa Ñaay bu baax a baax di woo mafia si kaw bi booba yi tamit maa leen di woo si combat bu baax a baax xam nga di nun koy waxee di woo waa Kolda Pabalde Kolda maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di woo waa Fadial di leen wax ni combat bi seen combat la
xam nga di woo waa Ñongiloor tamit waa Ñongiloor maa leen di woo si combat bu baax a baax di ziar ñëpp di ñaanal sama yaay jàmm bu baax a baax a baax di woo xaritam Nday Mbàkke si combat bi di woo xaritam yi ku si mel ni Cons di woo Ndey Ndooy Xadiga yi xam nga di woo nu koy waxee Nafi Silla di woo beneen sama umpaañ beneen bi tamit Maguette Diouf maa ngi koy woo encore une fois di woo ñëpp di leen ziar di bëggee ñëpp bu baax. acca mooy noonu am na solo Caatu Ngéwél la woon le grand champion dégg ngeen lu mu wax ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal loolu incha allah le 23 juillet la ci arène nationale nee naa leen Jëndër production ñoo fa jaar waaye du nuyuwaale Pape sama xarit sopp da baax maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye du nuyu sama tooma Khalil maa ngi koy ziar bu baax a baax. du nuyu Khalil waaw maa ngi lay ziar du nuyu Serigne bu baax a baax di ko kontaanee du nuyu ki nga xamante ne mooy Modou Waar téer bu mag bi xale bi nga xamante ne moo koy dagate di ko corotee Modou Waar borom Waar Couture maa ngi lay ziar bu baax a baax tey moo génn fii jox ma lii ma sol maa ngi koy kontaane bu baax a baax di ñaanal waa Kër Massar jàmm di ko ñaanal réew mi di nuyu ki nga xamante ne mooy xës moom mi nga xamante ne moo nekk si cadrage bi di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf